walaay day na sa kër nga ok dëgg la kenn mënu ko nag déedéet waaw dëgg la jërë ngeen jëf waaw dëgg la alhamdulilah incha allah Diana Sarr jërëjëf incha allah baax na waaw dëgg wax dëgg xam nga wax na ko si Ousmane wax na ko dëgg la waaw wax na ko loolu war la moo xam dañ koy jokk fële ñu ñëw fi dañ koy jokk rek waa dëgg la waa dëgg la waa dëgg la ñoo ko bokk incha allah saw yàlla waa kay jërë ngeen jëf incha allah waa dëgg la lu baax nga ko wax yombul waaw xamal ni lu baax nga ko wax xam nañ waaw dëgg la moom di rakam dëgg la ci dugg otoom ba sës ci géej moom mii la mu ne sëfoor bi wéel takk bag bi dem mu ne ko wéel moom mii la nag kooka nekkoon man kat wax dëgg yàlla ne ko man maa dawal oto ci biir géej gi mu ne ko doxal mu ne ko mënumaa dawal oto ci biir géej mu ne ko toppal mu toog jël oto bi dawal ci biir géej moom mii la 93 ci tefes ba ca tefes de moom mii la 1993 moom mii wax wallaay ndoo ko daa moom mii la de moom mii la de waa dëgg la waa dëgg la du jeex du jeexal mokk leen mënoon amul wàññi ko am yokk waa dëgg la lu sopp waa dëgg la wala sa loxo su Allah na rek loolu dana waa dëgg la wallaay dëgg la waa dëgg la ci loxo yàlla waaw kay lu ko neexee bu nit defee yàlla moo la dimbali sëñ Abdou Guèye Guèye sëñ Mountakha Amar Ndaw Guèye waaw baax na Abdou Guèye waaw ku baax la daayira Maam Jaara bi ngay dégg Jaara Mbacke nga defal ko ñaan nag bari waaw ku baax la sama wàll sama xarit dëgg la amiin amiin waaw sama xarit mooy tam ko waaw gàmm gi bi ñuy ñëw waaw moom mi si délégation bi moo koy saar waaw seetaan na bande bi kontaan na si lool kontaan na wallaay gàmm gi bi mu seetaanee bu ñu seetaanee gàmm gi kontaan na lool mbooloo mu ñem def délégation ñëw dëgg la wax te yàlla xam dëgg la sant nañ ci loolu dëgg la dëgg la waaw sant nañ ba amiin amiin waaw jërë ngeen sant nañ baax waaw gàmm gi de ñoo ñi ñoo ci def délégation bu rëy ñoo ci gàmm gi amiin ok jërë ngeen jëf bu baax la alhamdulilah lépp lu xew ci lislaam waaw dina ca teew alhamdulilah ci ñëpp nag alhamdulilah amul tijaan ak waaw dëgg la loolu rek am solo nañ ko gërëm nañ ko daal alhamdulilah dëgg yàlla di la ko seeral yow mi waajuram waaw jàpp muy dugg ci biir daa ngi koy wax di waaw waaw sëñ Alaaji Omar Ndaw waaw ni mu nangulee woon sëñ néew nañu ko wallaay wax dëgg la dëgg la ah su fi sëtam nekkee def lenn lu dul dugal loxoom ci lépp l'islam dana bett nit ñi. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.